waaw moom lu muy nelaw sax. daa nelawul biig dara dafa sonn maa ngi koy xool waaye biig nelawul dara. dégg naa ko kay da doon jaabante rek. nelawul dara. Ibu jugal nga ñëw yóbbu 15 000 nga fay seen école bu ngoonee nga mën a dem dégg nga Ibu mi ngi bëggee nelaw. yee ko Ibrahima dafa nelawul biig dara. wante dafa bëgg nelaw de. yee ko Ibrahima Ibu Ibrahima Ibrahima Ibu yaay Ibrahima Ibu Ibrahima yaay lan la yaay yaay lan la yaay bu Ibrahima ay waay Ibrahima danga maa war. Aduna bette na ma bareer naa yi sama yaaya booy ñëwal nga gindi maay yaay aduna bette na ma bareer naa yi sama yaaya booy ñëwal nga gindi maay mënoon naa di xool mbaa may fekkee lu demewul nii soo xoolee yaay booy sonu naay yaay aduna bette na maay bareer naay sama yaaya booy kala masha Allah laf cat waaye nii ngeen def rek ñii kontaan naa man nee naa leen seen diggante ba mu amee ba léegi tubaar fa kala masha Allah man dama cee gis sama bopp xaalis bi bari na yére yaa ngi ne gàññe mbisaan la ma la waxoon rek yaay garme yaay bete aji jaar mbaay talaa woyal sama géer ay ween fii la war a ne ay ween fii la war a ne cum tubaar fakkal la fii nee naa la fii day wàcc tey fii barki yo de yow xam nga dangaa bëgg ataay damay jóg léegi jëndi baraada kaas yi ñëw ñu jàkkaarloo fii nii ñu defante lu baax rek mbaboor fii toj maa wax lii man maa wax lii non kii rap la rek. mais nag ku baax la de. ah borom baax la. waay jullee la waa jàpp dem jàkka lu waay du yoo da koy nuroo borom kër du fa. yaay sa feebar bi su naree rey ba doo fekkee suñ njëriñ yàlla na ma rey nga des fi ak nabi yàlla maa lay ñaan feebar bu naree rey sama yaay yàlla ma rey bu fekkee njëriñ nabi yaay booy metti na trop wante da ngeen doyloo yàlla suñu boroom te ngeen xam ne yàlla moo leen ko joxoon te moo ko jëlaat yóbbu naa ko hôpital def nañu autopsie bi wante liñ ma xamal mooy dafa amee woon crise cardiaque maanaam naqar moo ko yóbbu àllaaxira man nag leen rek moo ma ci jaaxal xale bi amagul lu dul 18 ans di am naqar bu mu ko yóbbu àllaaxira loolu rek moo ma jaaxal. kenn tegu ko ku dul papaam moo ñu génne bëccëgu nar a kam tey ba ñu nekk ci tabax yi ba tax lii am lépp am te li nga ci xamul lu nekk daj naa ko ndax moom amul lu ma dajul ndax moom. Jatu dinaa li ma fi nekk ak yow boobu ba léegi xam nga ni yàgg na waaye nag dafa jot pour ma def farata. Mbisaan dégg naa baax li nga wax sëy ak yow dina ma neex torop ndax man ku la bëgg laa waaye xam naa ne tamit dina metti torop léegi lu ci mënti am
dinaa waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal lu ci mënti am rek dinaa la wax te am naa yaakaar ni lépp dina baax incha allah. Jatu sama rakk nga sama xarit nga su ma sañoon loo bëgg suba ba ngoon jot dama ciy dox wante sëy ak géwél lii de bu ko wax sama yaay ndax du ko mës a nangu ñun joolaa duñu sëy ak géwél. soxna affaire xeet ba kañ man dama toll ci sëy te yow yaay sama mag kon yaa ma mën a jàppale te mbisaan mi dama koo bëgg. wax nga dëgg sax bu ñu toppee affaire de xeet duñu mës a sëy te bàmmeelu géwél ak bàmmeelu joolaa amul fenn dinaa def lépp lu ma mën ba nga sëy ak mbisaan. li nga ma wax ci téléphone bi dara leeru ci sama bopp moo tax ma wóolu leen fii sama kër. dama ne awa ciy géwél ak géer laa wax misaan mi nga xam ne nangu naa liggéey am na jom. naka jekk ma xam ne yow seytaane bu ngan nga leer na ma ne yow yaa ko ci poussé seytaane bi nga doon gis nga yow nag gis nga lii wax nga ko sa yaay mooy rey na la yow na la seytaane jaay rek ba nga wax ko. awa loolu moo taxoon nga wóolu ñu baax na dégg naa la duguñu ñu. soxna dégg naa bu baax nag li nga wax waaye nag bëgg naa nga xam ne sa yaay moo nekkul ci yoon waaye sa baay de bi muy dund musul xàjjale xeet waaye nag sa yaay dina xam ne sa baay bi muy dund daf ma leen a dénkoon kon lépp loo xam ne seen yitte la dinaa ci taxaw boo demee ngeen a Jatu xelam dal bu soobee yàlla dinaa fa ñëw léegi du yàgg wax ak sa yaay xamal ko ne ko man magam laa yilifuma benn yoon man maa ko yilif doxal dooma raw aw waama farsaane yow lan la yow yaay kan du boo xamul maay kan man xam naa maay kan. gis nga yow new naa duma teggati sa tànk sama tànk sa biir kër waaye dinaa ko def yow yaay kan ba xale yi bëggante nga ne dooleel maye foo ko teg. neex ma xam sama droit te di ko def xam sama li ma bëgg muy dox ci man di daw ci man ma di ko def sama deret bi dara du ci rax. gis nga fii Sénégal la kenn gënu fi kenn ñun ñëpp benn lan xeet yëpp benn la dégg li ma la buñ ma fontoo nag yilifoo ma man maa la yilif ndax maay sa mag dégg nga baax li ma la wax. dimbali ma ilifoo kenn sooy ilif nga ilif sa kër wala ginaar yee di dem. loolu ngay man munoo maa ilif. dinaa la wan nag ne la xale yi seen bàyyi tax ma leen a dénkoon lépp li ma war si ñoom dinaa ko def. te yow sax yow ni ngay ndamoo naan ay joolaa la ay service yow sa làkk dañ ca mën a làkk ñaari baat. lakkal ma ñaari baat léegi ma dégg. ma ne nañ ca egg. doo ko wax ba ñu egg ca. doo ko wax waaye l'essentiellement la tane ndax man sama yoon génnuma ci nii rek sama deret bii. yow doo rus sax dara du ci rax man maa yow nga am loolu. wax ji daal li koy guddal li koy gàttal moo gën xale yi dinaa leen may ci wala may la ci. xam nga li ma lay yëgal. demal ilifi sa kër waaw yow ginaar yi ci mbedd mi ngay ilifi mais du fii balaa maa dee boo duggee sama kër gi di jaay wax bu reek di ngand lu du yow fii doo fi dara balaa maa dee mu naan papa seen papa man la ma dénk dugg na fi yow sa saako ceeb dugg fi sa walaatu diwlin dugg fi nga may ray ak samay doom di nga ma leen bàyyi ci nii wala ci naa génn aada ba bëgg a dee cëm man kii mu may énervé loo sax. Jatu soxna kaay leen wuyu ma yow. yéen ñaar ñii laa bëgg a laaj kan moo ci demoon ci sa nijaay